simile ku mënul bawul day lu yàqu yow Léopold Sédar Senghor day ma ne la ku ko yeewoon tey ca bàmmeelam day dana am lu comité lool ci parti socialiste Amadou Lamine Sall day poète ci la quotidien yéene kaay waaw nee na Léopold Sédar Senghor day bu doon dund tey la am téeméer ak fukk ak benn ci ay at la ilaha illallah yéene kaay gi ne fukki at ak juróom benn day ginnaaw ba Léopold Sédar Senghor kon la xoo waaw ma ne la parti socialiste day ci xeex bu midi ma ngay xoteeku kay dëggantaan xeex bi nga xam ne nag moo dox ci diggante Ousmane Tanor Dieng Aïssata Tall Sall ak Khalifa Sall kan moom doon nuk Senghor gi doomul ñi laan baaxum jéeg Basile Senghor Aïssata Tall Sall ne gis nga Léopold Sédar Senghor day waaw boo leen gisee nag mu génnoon ca UPS daal di taxawal BDS day du dara lu dul valeur ak principe am lu muy bañ fulla ak fayda 1948 la woon laa la wax waaw gay nag ba door ga yemu ca parce que Aïssata day ci ab meeting boo xam ne Bamba Fall la ko organisé woon daal jëlee yëkkate woon ay kaddu xam le ne kon waxtu wi jot na bufta ba wol nañ ko l'heure de vérité a sonné heure dëgg ga waaw jàppale ne gis nga nguur gi bale ba danañu ko wutali de maa la ko wax parce que nag loolee mooy suñu way ñun socialiste yi te tamit loolee la sénégalais kon bëgg yéen nan ngeen mën a bëggee ak mën a nangoo ñu jël tool di parti socialiste mi suñu way wi di ko wanteer ndax ay poste rek di ko jaay Khalifa Sall day te la yëkkatee ay kàddu moom tamit ne gis nga Léopold Sédar Senghor ñin ñii ñoo yor kon ab ndonnom ñin la ndonn li ñin la nous sommes les vrais héritiers de Senghor moom Léopold Sédar waaw mu Basile ak ñi laan doomu Djilor ji ak Joal Khalifa Sall ne parce que Léopold Sédar Senghor day mësta waxet maanaam dellu ginnaaw ci ay bëgg-bëggam ambition waaw waaye tamit ay principe am ñin nag daal dinañuy sumb kon xeex baax ngir li fi Léopold Sédar Senghor kon bàyyi ci parti socialiste gi ma ne duñ ko jël di ko tayle ndax beneen parti politique laa la wax parti socialiste waaw dafi dul nekk na kon nekk a parti yóbbaale ma di jouer ay second rôle ci ab alliance duñu ko def Ousmane Tanor Dieng day nee na Léopold Sédar Senghor day lim ñu fi bàyyil mooy esprit d'organisation et de méthode tey Senghor le poète je me rappelle Joal je me rappelle Ali Baba Koumbanar docteur Maurice Soudieck John ci Sud Quotidien waaw nee na dana jafe lool nag ngir Ousmane Tanor Dieng mi nga génnee ko nag ci ndonnuk parti socialiste ne bokk ca mukk ci këru àdduna enquête yéene kaay ne parti socialiste googee day lajj nañu de mbir mi daal lajj la jeu d'échec pire la parce que parti socialiste waaw saa yi bu ñu xëyee koy muy gën di dugg ci guta laa la wax ay jafe-jafe neen di guerre woo xam ne nag li ko indi mooy ñi ànd ak Ousmane Tanor Dieng ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ak Khalifa Sall docteur Maurice John googee yamu ca parce que nee na gis nga weeru janvier bi lu bare bari dana leer dëgg la li leer ba leer mooy Khalifa Sall day génn gu ca déedéet libération yi ne kay ne Babacar Sall moomee ma nga ca beneen xeex ca tribunal ba parce que chambre d'accusation ba day lankal nañ ko démb encore abayu nëgandi ko de liberté provisoire moom maire de Dakar waaw waaye ay avocat day déposé waat nañ nag yeneen ñaari kalaame laa la wax toog di xaar kon ata ba ñetti fan ci weeru janvier bii la tey Khalifa tey Karim réew mi quotidien ne buuru Qatar ba day waaw tey lay ñëw ci diwaanu Dakar Ndiaye Diop gi ministre affaires étrangères am kay jiitu na ko maa la ko wax Cheikh Tamid Ibn Hamad Al Thani du ñàkk ne kon ñu waxtaanee fi day coowal Karim Wade moomee rawatina ñibbisi waaw parce que Oumar Sarr day xamle woon na ni kon ci 2018 bi ci la Karim Wade kon di ñibbisi fii ci Sénégal fekkee congrès wu PDS ba maître Madické Niang waaw lu yàggul dara demoon na ca Qatar te am na ci ay xibaar yu xam leen ne Madické Niang kilifay Qatar yooyee lam doon waxtaanee ñoom day bokk na ca nag ñibbisi Karim Wade fii ci biir réew mi yéene kaa gi ne gis nga Karim Wade biñ ko dencee ci biir kaso bi waaw Alassane Dramane Ouattara président Côte d'Ivoire ñaan na Macky bañ Denis Sassou Nguesso ñaan na Macky bañ Mohamed VI buuru Maroc ñaan na Macky bañ ca la buuru Qatar be daal di ñaanee président Macky Sall day sàkku ca moom ñu génnee Karim Wade ca kaso ba moo waral kon protocole bi nga xam ne moom ngeen di dégg di protocole Doha googe dañoo signé de ma ne la Karim Wade ci boppam kon moo ko signé laa la wax ñu ne ko da ngay génne Sénégal gi ay weer yu bari benn ñaar waaye boo génnee tamit day amul wax lépp lu xeetoo ak wàllum politique nga jàppal bàyyi réew mi la Karim doo ca wax te loolee Karim Wade respecté na ko de yéene kaa gi ne est-ce que nekkul ne tamit waxtu wi dafa jot day ngir Macky Sall tamit la mu diggee woon mu def ko lii lépp day traque bee ko waral l'observateur ne traque bien malaki boobee waaw Aminata Touré day nee na nguur gi am na ci lu tolloo ñaari téeméer ci ay milliards waaye 200 milliards yooyu tourna werante de pire sax parce que benn avocat wu Karim Wade day ak waa PDS sax nee nañ gis nga Mimi Touré mi bës la bëgg Mimi kay am na bës ma ne la bës la bëgg parce que li mu wax nii dara amu ci laa la wax moom Mimi Touré day waaw nee na il faut que askanu Sénégal kii mën a ràññee alalu askan wi ak seenu boos loolay dëgg yéene kaay gi ne en tout cas Moussa Taye day waaw tontu na Aline Fall journaliste de ci caisse d'avance ba waaw parce que Moussa Taye nee na Aline Fall day ànd ak dal la amul parce que Aline Fall fan la war a teg ne kon waa mairie bi ay facture yu baaxul lañ doon jëfandikoo fan la ko teg Moussa Taye amu ca parce que nee na gis nga bu ko li nga xam ne ñoom ñoo nekk APR day buñu tëddee ne nelaw Khalifa yaree wuñ ko ay sulli mboot ak bala sa jéebaane ak wax ñi nga xam ni kees googee ñoom lañ ko mosal duñ ko mos a dégg ci Khalifa le quotidien ne
ngir falaat président Macky Sall day rakam ji Mamadou Adi Sall waaw nee na ci ay réalisation président lay sukkandiku moom Adi Sall moomee waaw laaj nañ ko nag njabootu président kii lan la ñuy def ci yorinu réew mi lu mel ni Alioune Sall mi nga xam ne kon dañ koo dénk caisse de dépôt et consignation Adi Sall ne mais c'est normal Alioune Sall sénégalais la su yoree compétence ba day mais lu tax duñ ko fal cay xaalis su ko gis si ba day Matar Ba ci l'Observateur nee na lépp dana réglé wu état yàgg naa leb mais bii li waral coow li mooy jour bi nga xam ne maanaam dañ koo war a yor en charge moo leble looloo waral coow li waaye danañ ko defal virement bi jaare ko ci fédération basket yi enquête yéene kaay ne Maïmouna Bousso day waaw këram gi nga xam ne moom la ñu tojoon ca ngor ge waaw woo nañ njabootuk Omar yéen gi dee ndaxte nag taalee ni ñoo doon dox jàmm digganteem ak Moustapha Tall mi am kon coow la coow am na ca Mauritanie de ubbil la ko ci yéene kaay nañu ñi nga xam ne nañuy tukki day migrants yi waaw lañ fay dund miti na lool ma ne la Mauritanie la fa xew soriwul la xew ca Libye gee marti Italie la ilaha illallah Le Soleil yéene kaay ne grand prix du président day pour les arts et les lettres waaw Baba Mal Ousmane William Mbaye Rahmadou Seck Samba jël nañ ndam la de fukki millions de lañ leen doon ndàmpe waaye at bi doublé nañu ko ñaar fukki millions yéene kaay dëkkandoo yi ne gis nga atum ren mi wàllu njàng meeg njàngale mi day boo sàgganee waaw dana bëri lool ay jafe-jafe maa la ko wax la ko tijjee yéene kaay ne moo taxit Ami Sarr Fall waaw nee na dana organiser conférence mondiale day ci wàllum éducation ca Paris alaaji man day gëw ma ne njàng meeg njàngale mi ab état mën na ci dara xaayaar nag ku dégg séeréer